Site internet yi Leuz Info TV jeudi 31 août 2023 dalati leen ak jàmm ci xibaar. Macky Sall nag ginnaaw ba mu arrivé fa li nga xam se ne moo di ci Touba Mbacké dëkk bu sell ba moom ak ki nga xam se moo di première dame di Marème Faye Sall nag tooki ci ginnaaw nag ñu mel ne nag kuy tàggatoo seen màggalu ko Touba gu mujj atum 2023 ñoom ñii di Macky Sall nag ki nga xam moo di sëñ Bass Abdou Khadre nag topp nag di leen sant ak gërëm mu mel ne nag dañoo nekk ci ab tàggatoo boo xamante ne seen nag bii ma nag mooy seen ko mujjanteelu gu màggal ginnaaw nag élection yi war am daal atum 2024 daal kii ni di Macky Sall daal du ci bokk mu mel ne nag Macky Sall nag bii mooy tàggatoom bi nga xam se nag moo ngi koy def ak Serigne Mountakha Mbacké màggalu ko Touba gu mujj ki nga xam moo di Macky Sall nag moom nag dina fa wax li mu def rek ci fi nga xam moo di Touba Mbacké dina leen toppal xibaar yooyu ak li ci gën a fës jaa ngeen jëf.